jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jaajëfal nañ leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi dañuy àddu ci kàddu yi nga xam ni kon yëkkati nañu ko di ko xamle Moussa Bocar Thiam moom nag ñu ni mooy avocat nag jëm ci njiitu réew mi wala itam rek gouvernement bu Sénégal ginnaaw nag tey jilee taxawaay bi nga xam ni def na ko nag ci département bi yore nag wàllu communication mu mel ni sax nag ab jiixi jaaxa moo am ci mbir mi ginnaaw moom la muy wax bokkul lenn rek lu méngoo ak code de la presse ndax ci weeru juin atum 2023 ak programme yi nga xam ni télévision bi di Walfadjri TV def nañu ko dañu leen rek daal di dakkal seen signal bi ci diiru nag benn weer ca noonee kon moom moo ko daal di signé moom mu yore wàllu communication ak télécommunication numérique ca loolee kon mu ni desu si ginnaaw benn yoon tey jilee la mu def kay mooy fexe rek ba ñu daal di dindi licence bi nangu ko seen loxo daal di rek jël lépp loo xam ni kon ay priorité la yu nag Walfadjri amoon kon tey jii may ñu leen dara ci wàllu démocratie état de droit ak liberté d'expression mu mel ni kon leneen tamit la daal di tekk ci seen kaw loole nag ñu koy wëyal moom nag ak gouvernement bi rawatina communication bi nga xam ni yore na ko ndax xam nañu groupe Walfadjri ña fa nekk di liggéey bari nañu loolu ginnaaw itam ay professionnel lañu ci wàllu médiatique bile tax na nag fi mu nekk nii ñoom ñëpp ñu ngi ci jafe-jafe. ginnaaw gi kon moom jëwriñ bi taxaw na ni déet nag jëm ci li nga xam ni moom rek la daal di bëgg ak situation bu doy waar bi nga xam ni ñu ngi koy daal di dund ca noonu itam rek coordination bu association de presse itam ñi ngay ñaawlu lu ñu mel nag ngir ñu wax ci ca na mu gën a gaawee ñu ni kon ànduñu ci benn yoon ci menace bi nga xam ni ñu ngi koy daal di amal ginnaaw gi bëgg rek yàq suñu démocratie ak liberté d'expression et de presse mu ni kon danañu taxaw rek jàmmarloo ak moom.